C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. lii nañ ko TikTok waaye sëñ bi. Instagram ko Facebook WhatsApp te groupe bu nekk ci penc bi rek nañ ko ci dugal macha allah lii histoire da koy bind tabaaraka rahmaan macha allah groupe bu nekk daaru mën naan nañ ko ci dugal nañ ko dugal ci groupe yi macha allah tabaaraka rahmaan waaye gis nga ko fi mu jaar histoire bu lim ci mam Thierno ndeysaan yàlla yàlla sàmm yëkkati leen di ca kaw. kumpa daan yëkkati leen ko ca wëndeeloo moom kumpa daa metti ñi ci ginnaaw dañ ko bëgg a gis macha allah. macha allah. joxal si Abdou Lahad. si Abdou Lahad Jaxate kenn ci rabitatul masaariq al-Qur'aan fi Sénégal. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mbokk yi ñu yëpp di leen ziar bu baax di ndokkeel bu baax seen site yi Ousmane yi ndokkeel suñu kan yi di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala xam seen waa te baril seen i kem di siyaare seen i waajur di leen ndokkeel bu baax di ndokkeel mboolem sëriñ daara yi di nuyu bu baax sëriñ bi nga xam ne moom la ñu darajaale bis bi di sëriñ Koso Mbakke moom sëriñ Abdourahmane moom sëriñ Maam Thierno ni ko mbokk mi doon wax sànq waxee rek ku ñu xam ne ci mbaax ak yiw macha allah yàlla na ko yàlla sàmm bu baax li sëriñ Touba bëgg ci dëkk bi loolu rek lañ ko xamee muy tool yi jàkka ji jumaa ji daara ji ndax imaam moom bu ñu koy wax rek fi la lislaam yam kon sëriñ Koso ñu ngi koy ziyaar bu baax kàddu yi ñu fi yëkkati am na solo lool yaakaar naa ne mbokk yi danañ ko dégg bu baax kàddu bi ñuy jël ak lii ngeen ñu darajaale ñu ngi ko jël ci mbooleem sëriñ daara yi fi nekk turu sëriñ Xabaan turu sëriñ Basiru mu sëriñ Abibu turu sëriñ Xaari Jaxate mi nga xam ne moo jiite Faraxu Touba waaye mbooleem ku dib sëriñ daara ak ci jamxiya boo mën a bokk kon ñu ngi ñaan yàlla rek suñu borom subhanahu wa taala li tax ñu tuddee ko bis bi xale yi roy ci moom bu ëllëg ñu nekk ay imaam di taxawul islam bi ñu siyaare ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa arju indahu nuzula subhana rabbin karimin jaadali karaman bi an ulazima qur'anan hudahu jala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi am mbégte bu baax ci jataay bi ñu fekkee muy jataayub alquran di jiital nag suñuy kàddu muy kàddu yi cant ak i ñaan yu jógee ci sëriñ Mamor moom sëriñ Modou Bousso Dieng di président Touba ca kanam waaye jógee ci kilifaam muy sëriñ Habibullah mi al mursid ruuxi li Touba ca kanam ak mbooleem bureau exécutif ñëpp jaar nag ci commission bi ñuy tuddee commission scientifique ci sangu yu tedd yi ñu fi fekk ñu teewaloon ko fi ci suba ba tey di jëm si ci mbooloo mi yëpp di ko jaarale ci suñu maam Serigne Bassirou Bousso ak suñu nijaay yu tedd yi ñu fi fekk yëpp ñoo ngi am mbégte bu baax ci jottali gi donte lot nañ ciy wax waaye nañ am mbégte bu baax ci jottali ko ndax Serigne Sidi yàlla def na ne day membre fondateur Touba ca kanam boo xam ne nekk ca kanam di ñoddi ak nekk ca ginnaaw di buux la yemale ca loolu xàmmeewu ko ci mbooleem activité boo xam ne ñu ngi koy seq ak moom ci liggéey bi di Touba ca kanam du ko yàlla andee ci Touba ca kanam teel naa identifier moom fan mooy ab cëram bi nga xam ne fa la war a nekk fa la war a liggéeyale téere bi fa la war a liggéeyale mu ràññee ko fa lool ci mbooleem nag sous commission yëpp maanaam moom ci Touba ca kanam la nekk dafa ràññeeku nag lool ci commission scientifique et culturelle ndax ay cër yi ñu ko gën a xamee fa la nekk waaye nag ci sous commission yi nekk ci biir commission bi yëpp nag wax dëgg yàlla mu am ci taxawaay boo xam ne képp ku nekk ci Touba ca kanam xam na ko loolu moo tax bis bu rëy nii bu rëy bu toll nii bu ko amee waa Touba ca kanam ñoo waroon a ñëw taxawul ko bis bi
min al bidaaya ila nihaaya waaye noonu mu ko xamee sëriñ Mamoorum sëriñ Modou mi li muy xat ci subaak léegi daanaka 10 heures la jóge woon këram nekk ci activité Touba ca kanam bi dafa jaar këram mos tuuti rek ñëwaat te fi mu ne bu fi jógee dafa war a dalliwaat ci yeneen i activité waaye bisub sëriñ Siidi ni ko mbokk mi waxee léegi sëriñ Siidi dadul cof dadul jàppantu dadul cof dara moo tax lu mu xat-xat rek bëgg na fee teew ànd ak délégation bu am solo bi mu àndal ndax commission scientifique et culturelle mbooleem activités yi ngeen di gis Touba ca kanam di ko jëmmal ci alquran ci téere bi moo xam ci li ñuy tuddee ndabal daara la wala la ñuy tuddee formation sëriñ daara yi wala jëmmi daara yi Touba ca kanam yi wala réflexion di daara wala yooyu yëpp ñi ëpp solo ci ña koy jëmmal fekk nañ jataay bi tey fekk naa leen fi jàmbaari Touba ca kanam yi nga xam ne ñooy nos liggéey bi te ñu bari ci ñoom du ñàkk mbokk yu bari yu ñu leen xam ñu baree bari biñ ñëwee fekkante ne ñoom ci jataay bi kon loolu day wane ne bis bii ni mu fullaloo doyoon na sëkk rek ñu fekk Sëriñ Abdou Khadir Dia ci jataay bi mu joxe ci seere yu am solo ne yàlla dogal na ne yiwu rëy wii mu amagun fàggandikoo ko ci Touba ca kanam lu ci baree bari Sëriñ Siidi participé na ci bu baax a baax muy ñun à personne wax dëgg yàlla ku ñuy encouragé ci liggéey bi la ndax nit moom booy ànd ak moom àndub nawle mooy heure bu waree wax dëgg dana ko wax bu waree def dëgg dana ko def ca du joxantu itte kon ñi ngi ndokkeel bu baax suñu njaboot gi ñu fi fekk ndax ak njabootam mooy suñu njaboot ñun ci deret mooy suñu njaboot ñun en tant que Touba ca kanam li mbokk mi wax léegi rek lañ leen di wax du gone bu fekkoon ne waajur am na intérêt ci doom du dugal ko école mu dem nekk président wala dugal ko école mu dem jiite ji lu fees du ñuy xam ci àdduna waaye benn intérêt moom la ñu imam Zaati bi nettali ci bayt yi mbokk yi nettali léegi ne ëllëg yowmal xiyaam dañuy jël da ngay gis ay waajur yoo xam ne dañ leen teg ci benn tribune bu am solo manabiru min nuurin min attaaji wal xula hani an mari an walidaka alayhima malabisu anwaarin min attaaji wal xula mu ne mi ngi leen di félicité ak di leen ndokkeel ëllëg yowmal xiyaam da ngay gis ay waajur yoo xam ne dañ leen di solal ay takkaay yu am solo teg leen ci kaw yi tribune yu fes di leen ndokkeel nit ñi laajte naan xanaa kii bàyyi moo nekkoon buur wala bàyyi moo nekkoon imam wala moo nekkoon ñu leen déedéet kii daa amoon doom ju mokkal alxuraan kon intérêt bu fekkee ne nit ki am na ko ci doom mooy fexe ba mokkal alxuraan fàggul na la ci aw yiw woo xam ne ni mu ko wax leeralewaatee ci sëriñ bi leeral ko sëriñ bi nee na fu ñu sawee xale bi bismillahi rahmaani rahim ci daara ji ba man ko rek ñaari waajuram ak ka ko doon jàngal moom suñ borom danaan ñii kat seen yoon nekkatul ca sawara baraatan min naarihi daane fal tax namu kon loolu lu am solo la ñu ngi ciy ndokkeel waajur yi bu baax a baax xam ne diir sii ñu jàng ci alxuraan nañu fexeet bi ñu fi jógee ñu teg leen ci laneen luy sàmm alxuraan ji waaye bu ñu leen dugal ci ñu jàng alxuraan rek ñu dugal leen ci laneen Sénégal boo xoolee fii ñi yore réew mi ci wàllu économique doomi daara yi ñoo ci ëpp doole kon loolu lu am solo la loo xam ne buñ ko fi fekkee danañu ànd ak yéen ci félicité bi waaw ci turu Serigne Mamor ci turu Touba ca kanam ñi ngi bokk ak Serigne Sidi bis bi di am mbégte bu baax it ci membre yi Touba ca kanam yu am solo yi ñu fi fekk ñu nekkal fi liggéey bi ñu bëgg leen fee bàyyi dem ci bari yeneen i jataay ngir ñoom ñu nekkalaat fi Touba ca kanam ànd ko Serigne Sidi ba mu jeex di ñaanal Serigne Sidi nag ci barkeb Serigne Touba suñu borom gën ko defal barke ci liggéey bi gën ko yombalal ba lépp lu mu ciy séntu rek yàlla defal ko ci lu raw njort xam naa ne ni ñu bëggee woon kàddu yi ci lu la xaw a jege lool tax na ma fàtte lu bare bari ci ni ma ko war a waxee waaye amoon nañ mbégte ci gën a yaatal kàddu yi bu baax a baax ba ñu xam taxawaay bi nga xam ne ak yëg-yëg bi nga xam ne délégation bi Touba ci kanam yebal fii ñoom ci seen bopp yëg nañ ko ak sawar nañ ko ci mën a teew ci jataay yu mel nii waaw ñoo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp li ci des ñu bàyyi ko Serigne Abdou Khadir Dia danañu ko gën a mën a jottalil waaw ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci kàddu yi yaa rabbi ijaalil muridina maa fi isnika la asini wa zamlaj maa ngërëm sa borom ak taxaw Serigne Kosso bi ñu ko tuddee jëm Serigne Kosso Mbacke monsieur Ibrahima man maam la kon ñii seen maamaat la maam la
waaye sëñ ko kenn gënu yàgg nañ lool baax ñu yàgg jëf bu baax yàgg koo wax yàgg koo jëf lu ay baayam ak maam nga nag yàlla yàggal lool dana ko wér yokk ko yokk koo xam ne dana yëpp ñëpp dina yokk yoon ak sëñ bi vraiment teelu rek ndax lim nekk rek moo baax fi mu ne am na ñu fi ne ñoo xam ne kenn du tuddee kàddu alxuraan ndax du ko def lenn waaye ñu xam ne bëgg na alxuraan alxuraan sax na ko daara sax na ko lu baax sax na ko moo tax ñu tuddee ko xale bii te lu loolu sax moom lenn loo ko sédd rek dox ca lu doon dox lépp wax ca lu doon wax kon yàlla na ko yàlla fayal yàggal ko lool te ma gën a sant nañ bu baax a baax a baax gërëm nañ ko bu baax gërëm bi moom gàmm rek bu yem man maa sama lekk ëpp na ñeent fukki at waaye mosuma xam ne mu tegu si laata mu forcé tegu ci njub tegu ci wax lu baax dañ ko def man yàlla ko yàlla fay jàmmal ko fu nekk kattan loolu sëñ bi may ko man sant yëpp sant na sëñ si bu baax wax di moom mooy waaru sant bi ku ne wala mat gis wax leneen foo bay rek dañ faa bay waaye dara war fii mooy suñu wax ñu alxuraan ak xam-xam ngër bi ak yar comme donc loolu sant waa sant te loolu am na si teg nañu leer nag am na ñu jógoon fii ngir ko addee ca jaaree te mooy yéen de li ma leen sant lu andi ak yéen li ma leen sant mooy ngeen di xamal la ñu diine sax ci leen diine suñu bopp kon loolu askan wi fi wax di Touba Ca Kanam ashabul janna barkeel liggéey ashabul janna tey ashabul janna ñu mokkal alxuraan yàlla barkeel ko ñu mokkal bu yàlla may leen ñu mokkal ñu amul xam-xam it yàlla may leen xam-xam bu baax a baax xam-xam rek am alxuraan nag boo xasee mokkal da nga war a xam-xam ci la de ndax loo ko mokkal te amoo xam-xam doo ko mën a téye waaye boo na xam rek dañ ko mën a téye dañ ko mën a sori xam naa loolu waaye nag dañu xaw a yëngu sori xaw a yàqam waaye maa ngi déglu loolu maa ngi déglu bu baax a baax sant sëriñ si bu baax lii moom mooy tool bi ñëpp war a ànd nañu te geneen xéewal goo xam ne xaas la mooy bi na ginnaaw bi mu la baaxee nga am alquran mënoon lay bàyyi nga bañ a bokk te ña koy jàngale kon am alquran ba noppi amaat tawfiqi bokk te ña koy jàngale loolu moom mooy nuurun ala nuur képp ku ko xam te xam ko dëgg-dëgg dara warut a muur sa bët ci àdduna rawatina yow sëñ daara bi damay wax ne ñu sëñ daara bi kenn ëpp ko wërsëg sëñ daara kenn ëpp ko wërsëg suñ ne wërsëg nag xel yu bari day dem ci xaalis lenn la ci wërsëg waaye yàlla xam na ne ki yor alxuraan lam cay am ci tiyaaba aku yiw xam nañ ne kenn ëppalewu ko aw yiw kenn ko ëppalewu ko am ndax li ma wax léegi am du xaalis rek ki am xam-xam am na ki am alquran ba mu jeex ki am xaalis dëgg la xaalis la am waaye sëñ daara bi li ma am moom daa gën yoo yëpp ma tudd kon ñi ngi sant yàlla bu baax di wax ne li ñu fi dajale muy daara aka am solo ci diine aka am solo ci diine moom daara ngir ne jëmmi daara foofa la ñuy defare xale bi ci yar ko ci jàngal ko muy luy tax nit ki mën a taxawee taxawaay bi tax yàlla sunu borom andi ko ci kaw suuf te jëmmi daara ko fa bàyyi ko yaay koo xam ne su daara noppee ci yow foo jëm da ngay baaxal da ngay defar waaye da ngay bokk ci ñi nga xam ne dañuy amal njariñ ñeneen ginnaaw bi ngeen amee njariñ sa bopp ba noppi moo tax sëñ daara yi
ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara di jàngale di yar yàlla xam na ne kenn ëpp leen njariñ ci réew mi damay wax ne sax ñoo ëpp njariñ ci réew mi ba tax na jataay yu mel ni su amee waajur yi nga xam ne ñoom ñooy jàngaloo war nañu bàyyi xel bu baax jëmmi daara ji ndax su daara amee li mu bëgg daara su amee li mu bëgg kër ga dana am la mu bëgg mbedd mi dana am li mu bëgg koñ bi dana am li mu bëgg dëkk bi ci boppam dañu am li mu bëgg waaye réew mi ci boppam su daara amee li mu bëgg réew mi dana am li mu bëgg kon day mel ne investir yi ñuy def yépp bi ci ëpp solo mooy investir ci daara mooy fexe ba sëñ daara bi ci boppam na am condition yu tax mu mën a toog jàngale xale bi na nekk ci condition yu tax mu mën a jàng njàng mu baax loola mooy tax résultat bi daara soxla ci xale bi mën a am alhamdulilahi rabbil alamin damay wax ne ku ngeen gis maanaam li ñuy tuddee ay agresseur wala gaa yi jubadi yi ñu ci ëpp daara noppiwul ci ñoom damay wax ne daara kum nopp ci yow yàlla xam ne ku la gis xemem la daara kum nopp ci yow waxuma nag nga ne dem naa daara ak daara nopp ci yow bokkuñu ñu ma daan pourtant saa yi man jaar naa daara ak daara nopp na si man bokkuñu waaye lii ma leen wax nii mbokk yi na ngeen ko seetlu bu baax ku leen gis mu nekk ca daara ba daara nopp ci moom nga wëlbati ko gisaat ko di am looy xebet ci moom man de musuma kaa gis mën ngaa jaar ci daara te daara nopp ci yow nga dem sa yoon boobaa mën naa am la des moo tax ngay def loola bokk jullit ni moo tax ma wax ne ñun sëñ daara yi luñ jàpp doyut ndax leen mooy mission bi ñu yor nii te mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon saxaaba yu tedd yooyu yoroon ko mboolem nit yàlla yi yoroon mission boobu te mooy fexe ba nit ñi baax te nit munta baax mukk lu may daa am yàlla te nit munta am yàlla mukk lu may dafa am diine te diine lay ruuxu diine mooy alquranul karim alquran bokk jullit mooy loo xam ne leer la goo xam ne képp ku koy leeroo doo réeral maanaam doo sànku te kenn du sànkoo ci yow koo gis muy réer daa yorul lamp alquran koo gis muy réeraat it yorul alquran ndax alquran koo ko yor ci lu leer ngay nekk tey ci lu leer ngay woote ma wax ne kon waajur yi daara ji ma toog nii muy daara sëñ Sidil Muxtaar Buso daara ji yéen waa koñ bi rawatina yéen ñi fi seen i doom di jànge nu daara ji mel am ngeen ci wàll sëñ Sidi mën naa góor am pësteefub jàngale mën naa am pësteefub yar mën naa am bëgg it nangoo toog ci daara ji di jàngale waaye lay tax mu man ko am na ci loo xam ne nii sëñ Sidi mënulu ko boppam ba tax na daara yi xam ngeen ne daara ña fay jàng njabooti jàmbur lañ bu ñu fexe woon ba ñu organisé wu ñoom ñi nga xam ne seeni doom ñi ngi jàng ci daara ji fas yéene lépp lu daara ji aajowoo ñu taxaw ca ci wàllu zahir amma su dee ci wàllu batin bi laaju ci njàng maak yar ba loola moom wax dëgg yàlla kenn du ko laaj ak waajur waaye sëñ daara bi ci boppam lañuy laaj yarub xale bi ak njàngum xale bi ngir jeexal ngir ne waxtu wi tënk na lool damay jeexale sama mbokk sëñ daara yi di wax ne mbokk yi nañu jàppaat bu baax yàlla xam na ni lii ñuy def suñ ko laytaayee ak sellal dara jommuñu tey damay wax ne sax ne loolu moom sama sëñ daara laa koy wax saa bu ñuy def réunion dama naan leen mbokk yi nañ góorgóorlu bu baax te xam li ñu yàlla defal nañ ko bàyyi xel bu baax damay wax ne sëñ daara amul ku gën a tekki sëñ daara maanaam ku gën a tekki sëñ daara ci àdduna xawma ko imagine yow bi nga xam ne yor nga daara kenn nit koo xam ne mokkal jàng na ci yow ba mokkal alquranul karim dund gu barkeele nga jàngal kenn nit ba mokkal alquran dund gu barkeele noona wallahi bokk julli nit mën naa am ay milliards yi milliards te du amul tiyaaba ju toll ne mokkal kenn ci alquran te gaa yi toog fii nii am na si ñoo xam ne dañ naan sama loxo mbooloo ñoo ca mokkale te mbooloo moomee li feeg yaa ngi dund ñuy jàng alxuraan di ko jàngale yow ma leen ko jàngal yàlla di la fay saa bu yàlla jëlee sa bakkan sunu borom tabaraka wa taala sa tiyaaba joojee ca
ña nga jàngaloon mu di la fekke ba keroog àddina du tukki bokk julli looy lan moo ko ëpp tiyaaba loolu tax ma wax ne nañ góor-góorlu bu baax nañ jàpp te bu dara muus suñu bët li ñu yor nii wallahi li Sëñ Tuubaa di wax naan sëñ bi danaan ab dof dëgg mooy koo xam ne da nga yor or gis ku yor përëm nga ooy përëm gee gën a rafet sëñ bi nee na yaa ñàkk xam li nga am dama ne jàngati alxuraan keneen ku muy ñee wala leneen lu muy xemeem lu toog ci daara ji xamul li ma am lu tax mooy bokk julli damaa wax ne dañoo toll ci jamono joo xam ne nattukaay yi moo yàqu nattukaay yi xoolal loo góor-góorlu jub loo jàmbaar ci jaamu yàlla loo mën a jàngale li feeg amagoo kër gu baax wala oto bu baax wala mbugg mu rafet daan saa waay tekkee gut waaye gis nga saa bu amee oto bu naan saa waay jekk na léegi saa waay tekki na léegi mooy am na oto bu baax am na kër gu baax ñu ne tekki na léegi nag ñun buñ nangoo nattukaay boobu dafa yàq baaxut yàlla du natt foofu yàlla du natt ci alal yàlla du natt ci maanaam madda waaye yow si daara bi yow même boo amul kër amagoo kër amoo oto amoo mbubb mu rafet waaye am nga yàlla ko am yàlla kenn ëppaloo la wallahi yàlla xam ko am yàlla kenn ëppaloo la maa ngi jéggul ci guddal gi di ñaan yàlla sunu borom yàlla ñu yàlla saxal ci téere bi ñu di ko jàngale te jëmam ji tax tam nangul ñu ko te làqal ñu ko foo xam ne yàq agu fa wa ma dalika ala allahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu nga xam ne naka jekk daara la woon mu def fi daara ji ndax daarul manaan kenn réerewul ne Cheikhuna Ahmad al Khadim moo ko sancaloo borom daarul Muxti en 1900 bi nekkee ci géej gi lam fi njëkk a taxawal mooy daaray alquraani ja mag ña nga xam ne ñoo la borom daaru jàngal ñëpp la leen jàngale tàmbaleen sëñ Mourou Moustapha Cheikh Mouhamadou Nel Fadel sëñ Massamba Mbacké sëñ ma Roqi Bousso sëñ Makhtar Bintaloo sëriñ Cheikh Coro sëriñ Balla Coro sëñ Mamar Sey Nibra su Njàmbur ak sëñ Baara Mbacké ak mag ñam jàngal ñëpp fi leen jàngale moo tax sëñ Moussa Ka ba mu leen lim day wax ba mu yàgg mu ne ñam jàngaloon ca taaxi daarul man naan mëneesu leen a lim ku ak si far naan ñam jàngaloon fa taaxi daarul mar naan mëneesu leen a lim ku ak si far naan nga xam ne mbooloo mépp fi leen jàngale moo tax Cheikh Mamadou Mountakha mii fi nekk yàlla na fi yàgg tànd ak wér wax na ko jamono yi jàll ne daarul ma naan mooy daara ju mag ja kon sëñ ko nee bu sëñ Sidi Muxtaar ñëwee ubbi daara ji fii ci daarul ma naan loolu doyoon na sëkk mbégte ci moom doyoon na sëkk cant goo xam ne dana ko jëmale ci jëmmam ji ñaareel ba mooy taxawaay bi mu am ci dëkk bi ba jataay bi nga xam ne moom lañ teewee tey ñi fi tari alquranul karim tari bu rafet ci mbokkal gu rafet nee na loolu itam day mel ni sëñ Sidi Muxtaar moom la ko defal ñetteel ba mooy mënoon naa def daara ci dëkk bi taxawal fi lu mel nii ba mu jàll te du ko yëgal gi mu ko yëgal rek am na ci meneen mbégte meneen ma nag mooy sedd gi nga ko ci sedd ëpp cër ndax moom sëñ Koso ni ko sëñ Bachirou bu sa waxe léegi day nit ku baax koo xam ne lu baax dong nga ko ñor alquranul karim moo ko ñor xam-xam moo ko ñor bañ na ko mooy imaamu dëkk bii moom sëriñ Koso moom sëñ Sidi Muxtaar nag dañoo seq lu bare ndax ñoo bokk seen néegu waajur wu jigéen ndax sëñ Koso Mbàkke ku na xam ne sëñ Abdourahmane muy wajuram soxna Fañ Ñang muy wajuram soxna Xaribu sa muy wajuram kon loolu day mel ni doy na sëkk ci misaal bokk guñ bokk waaye loo bokk ak nit nag te bokk leen ak bëgg bokk leen ak jublu du ngeen mën a ànd waaye sëñ Sidi yëg na ne moom sëñ Koso ñoo bokk bëgg ginnaaw bi ñu bokkee bokk deret gi ñoo bokk bëgg ñoo bokk jublu moo tax bi mu yëkkatee lii xelam demul ci kenn ku dul sédd ko sëñ Koso ak Abdourahmane moo tax sëñ Koso leen bëgg na ci lool mi ngi ñaan ci daara ji suñ borom tabaaraka wa taala yokk résultat buñ fi gis tey jii bu déwénee yàlla na multiplier wu yokk bu baax a baax ba ñëpp yëg ko te suñ borom sàmm ko moom sëñ Sidi Muxtaar sàmm mbooleem sëñ daara yi koy jàppale ci njàng mi sàmm mbooleem yi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi ba liggéey bi mën a gën a jëm kanam sëñ bi nag nee na mi ngi soññu parents d'élèves yi ngi gën a jàpp ci daara yi ngeen koo jàppale ci liggéey bi ndax kat képp ku ñëw ci koñ ubbi fa daaray alquranul karim na waa koñ ba xam na ne wàcce na fa leeru suñu borom tabaaraka wa taala na waa koñ ba xam na ne ubbil na leen buntub texe na waa koñ ba xam na ne pare da ngir defaral leen seenu njaboot
maa ngi dégg sëñ bi di ko wax léegi nit ñi dañuy xëy defar ay dénk ñi defar ay weñ ñi defar ay tiise sëñ daara yi xëy di defar nit la ñuy xëy di defar bu ñu leen dooleelee te jox leen seen gëdd ak seenu cër léegi pénc mi baax waaye li fekk ñi ngi doyadeel sëñ daara yi di leen féetale ginnaaw lu ñu naqar la ñu am ci gone yi di ko am ci pénc mi te kenn du ci man dara loolu sëñ bi nee na mi ngi soññ bu baax mbooloo mi képp koo xam ne yaa ngi dëkk ci koñ bii wala nga dëkk ci dëkk bii gis liggéey bii sëñ Sidi Mokhtar yi liggéey nee na xamal ne buntu bi yàllaa ngi di ubbeeku boo xam ne lépp loo ci def sa bopp nga ko defal kon sëñ baa ngi soññ mbooleem parents d'élèves yi di soññu dëkkandoo yi di soññu ñëpp gën koo jàppale ci daara ji ba ni mu ko bëggee mu amee ko noonee sëñ bi daal kàddu yi la yóbbante woon xam naa na mu ko waxe woon mënu moo ko waxe noonu kàddu yi cant la woon kàddu yu mbégte la woon kàddu yi ñaan la woon kàddu yu soññee la woon ñaan suñu borom tabaaraka wa taala daaj fa at yu bëree bëri wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. di sargal ñoo xam ne dañoo mokkal alquranul karim wax dëgg yàlla jataay bu tedd bu ne am na waaye jataay bi bokk na ci jataay yi gën a tedd ñun nag ñuy wax ci kàddu ñi nga xam ne ñooy waajuri ndongo yi ñun de ci turi waajur yëpp am nan wax dëgg yàlla mbégte mu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag mbégte mu mag moo xam ne kenn mënu koo fay te li nga xam ne moo nekk ci suñuy xol wax dëgg yàlla mënuñu koo génne ci ay kàddu ndax nga jox sa doom ab sëriñ daara mu def ci dëndam téereb suñu borom bi alquranul karim loolu amul pay loolu amul pay ndax sëriñ daara bi de moom laaju dara ni ko jëwriñ ji waxe woon léegi li muy laaj mooy ku ko fonk rek te ni nga koy fonke nag mooy nga fonk ndongab daara bi di ko saytu waaye tim fonk daara ja ndax te bañ koo def rek loo xam ni ñi ko ñenn ñi defee bañ xale yi tàngal ra rek nga ne naa ko sànn ca daara ja déedéet buñ ko defee noonu ndax dañuy gis ni yenn kilifa yi walla yenn parents yi ñoom li ñuy def mooy bu xale bi di dem di jàngi français dañ koy sang ba mu set solal ko yére yu set jox ko xaalis bu lu ñu laaj sa école ba lu mu cher dinañ ko joxe te sëriñu daara bi bu dee laaj 2 téeméer wala 4 téeméer wala junni dañ koy dawloo mu soññee ba da nga koy mujj yërëm daara ju duus ba fees ñuy laaj nga gis ñettay joxe loo xam ni mat nañ téeméer nga gis ñettay joxe ñeentay joxe te nga ni bëgg naa alxuraan loolu kon sa bëgg des na bëgg day ànd ak jëf ndax lii yaakaar naa ne kilifa gu ne bëgg na ko kon nañuy dimbali ñi nga xam ne ñooy jàngal suñuy doom nañ leen di dimbali te dimbal gi nag mooy ñuy lépp loo xam ne war na ca daara ja ñun ñi fa yor suñuy doom ñun la war kon loolu dañ cee soññee li Touba ca kanam doon wax léegi tàmbali war nañ koo def ni kenn ku ne nay tibb ndab di yóbbu ca daara jëm gën a jige wala daara ja nga xam ni fa la ay doomam nekk waaye ñu tàmbali ko ñu gis ni ñenn ñi dañoo arrêté buñ leen laajee ñu ni ñoom kat seen bool yi nga xam ne ñoom la ñu joxe duñ ko andiwaat ba amatuñ bool buñ tibbee léegi nag loolu moom saafaraw na ndax Touba ca kanam faj na ko saafara na ko kon bool bi bu ñëwatee nañ ko tibb boo xam ne kuy tibbal sab sëriñ la wala kuy tibbal buur waaw kon daal foofu laa leen di gën a soññee ñu gën a fonkaat daara ja xam ni sëriñ daara bi dara waru ko moom daa warut am problème mu dépense warut am problème mu santé lépp ñoo ko war a teggi ni ko concentré wul nag si donga yi rek di jàngale waaw ku mel ni sëñ Sidi ni mu def mooy ut ay jàngalekat di leen fay di saytu njàng ma ñu leen di jox njàng mu baax a baax mu leen di fay nga xam ne même parent bi moom bu fayu moom mooy débrouiller
dem ut lu mu ko fay xam nga loolu metti na kon képp koo xam ni sa doom mi ngi ci daara ji na nga ko fonk lépp loo xam ni war na la ci daara ji nga koy def lillaahi wa rasuli loolu kat boo ko deful te fu lu mel nii am nga ñëw jooy jaayu wax dëgg yàlla ni bëgg nga alxuraan tim sa bëgg des na kon nañ jaayuwaat gën a takkuwaat gën a fonkaat daara yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ko yëkkati ci kanamu kilifa yi mu mel ne xëy na da di lu mënul ñàkk ndaxte yaakaar naa kàddu yi am na ko waroon yëkkati waaye daa ñibbi léegi moo tax ñu jël ko di wax nag ci kàddu daara yi Mafatihul Bichri ñu yebal ñu fii xëy na nag kàddu yi lot nañ ci loolu di ko yëkkati ci kanamu kilifa yi muy kàddu cant ak ngërëm bu ñuy cant Serigne Sidi Mokhtar Bousso ndax wax dëgg yàlla waa daara yi Mafatihul Bichri ñi nga xamante ni dañoo booloo ànd ak Serigne Sidi Mokhtar Bousso nekk fii ci daara ji muy depuis ba mu fi ñëwee ba léegi wax dëgg yàlla gone yi boole seen doole ak li ñu mën lépp seen yéene ëpp na lii ci Serigne Sidi Mokhtar Bousso ndaxte ba mu ñëwee ci koñ ba léegi ne nañ macha allah wax dëgg yàlla bépp ndaw bu fi nekkoon di taxawal rek instant yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim kon wax dëgg yàlla loolu alhamdulilahi rabbil alamin di wax tamit parents d'élèves yi nga xamante ni ñoom la seen njaboot gi di jàngee ci daara ji ñu gën a bàyyi xel daara ji te xam ne lu mel nii xëy na mi ngi doog a am fii ci koñ bi kon loolu cant la goo xamante ne nii am na commencé waaye fu mu yem di ko wax ne mboolem koo xamante ne nii yaa ngi fii sa doom di jàngee ci daara ji nga gën a bàyyi xel daara ji xam ne daara ji dafa yeyoo jàppale bu baax a baax a baax jàppale gi nag mi ngi nekk ci ñu xool ne nawet daara ji bëree bëri duñ jàngale waaye fii nawet bu jotee dañuy jaar di jàngale waaye daara ji ñu ngeen xam ne daal aajo na jàppale loolu waaw ñu ngi leen di sant ba xëy na nag kàddu yi sax ëppoon na lim waaye da di sunu ñàkk mën a wax la moo tax waaye daal ñu ngi am cant ak ngërëm loo xamante ni Serigne Sidi Mokhtar Bousso waa ndayu Mafatihul Bichri daal moom am nañ mbégte lool ci moom. yéen ñi nga xam ne yéen a jaar ci daara ji di daara Mafatihul Bichri bu yéen ñu defal ngeen lan mooy seen yéene ci daara yaa ngi ci léegi daara yi ba duñ jàng lan ngeen yéene ci daara yi saa wala yàlla ba kat lu ngeen ko wax waaw daara ji de wax dëgg yàlla ndaw yi Mafatihul Bichri seen yéene dafa romb li sëriñ bi yéene nañ daara ji dem ba nekk ay daaray daara loolu seen yéene la ndaxte moom ku nekk xam ne yéene bi ñu am ci moom lu ñu ko defal rek maanaam dañ koo fay. ah. waaw balaa doon mën a mag. waaw incha allah rabbi waaw kon ñu wàccee kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatulah. di sant sëñ Mamadou Bousso mi nga xam ne mooy xalifa suñu Mbàkke Kanni di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te wéral ko waaye di sant bu baax sëñ Koso Mbàkke mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi sëñ Koso Mbàkke moom sëñ Abdourahmane ni ko sant baax di gërëm ci taxawaayam ak baaxam ak woyofam wax yàlla mu nit ku baax nit ku woyof ko am diine ko am lislaam ku bëgg Alxuraan ku bëgg nit ku baax kon ña ngi koy sant bu baax di gërëm di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te wéral ko di sant alaaji ak liggéey sant alaaji ak liggéey baax sant alaaji ak liggéey bu baax mi nga xam ne wax yàlla daara ji ba nekk moo jënd pàkk bi tabax ko ba mu kawee wax yàlla kooku su ñëw tim li mu def rëy na moo tax ma dara jaare ko bis bi maa ngi sant baax maa ngi sàkko nag di am naxar baax ci li ma dégg fan yii ma bëgg ci daara yëpp képp koo xam naxal na la ak bépp jullit bu naxar ngi ju taxaw muy Moussa Diagne loolu mu wax ci Alxuraan mu naxare ma ba ca kanam yàlla maa ngi ko naxaral di ko nax ci daara yëpp yow Allahu akbar bi Moussa Diagne dañoo naqari li ndax dañoo naqari Mbaam Diagne Alxuraan moo si lépp Alxuraan moo si lépp nag képp koo xam ne yaa ko yëkkati di ko wax lu ñaaw day daal sa kaw Moussa Diagne li mu def naqar nañu yàlla ko yàlla toroxal Moussa Diagne Mbaam Diagne yàlla toroxal bak Sëñ Tuubaa maa ngi jégalu nag ginnaaw loolu maa ngi sant waa daara ji sëñ daara yi ma jàpp daara ji ko tàmbalee ci Baye Moudou Cissé mii Baye Saliou Touré sëñ Abdou Boy ak yaa Sayda Awa Seck maa ngi sant baax di gërëm ndax lii nii soo amee ñoom la
man tooguma daara ji damay dem ak a ñëw waaye daara jaare yoon ñoom ñii la liggéey bi ñu gis nii sonn ma ci ñoom la ko ñee sant baax di leen gërëm sant waa daayira bi nga xam ñoon taxaw liggéey bi nga xam ñoon togg yi lépp ñoo ko def maa ngi sant baax muy sama daayira bi nekk ci koñ bi maa nañu liggéey Sëriñ Tuubaa maa ngi sant baax di leen gërëm maa ngi sant waa ahbab ndax war yàlla bis bii su mel nii ci am njàng ak organisation ci ñoom la waa ahbab maa ngi sant baax sëñ Amar Kan maa ngi sant ñëpp bàyyiwuma kenn ñëpp rek ndax war yàlla maanaam tali bi su jaaree yoon tali bi ci ñoom la organisation su jaaree yoon ci ñoom la ñoo ma jàppale ñoo ma taxaw kon maa ngi sant ñëpp ñi fi tee ñi fi njëkk ak ñu ñëpp maa ngi sant di leen gërëm bàyyiwuma kenn maa ngi sant waa gox bi tàmbalee ci borom dëkk bi sëñ Mbàkke Daba Sarr mi nga xam mooy borom dëkk bi ña ngi koy sant baax di gërëm ak ñi ma dëkkal ci koñ bi ñëpp sant bu baax di leen gërëm waxtu wee xaw a xat moo tax ko tënk rek di sant ñi nga xam ne ñoo nekk taabal ji sëñ Manias Ndiaye sëñ Omar Kane sëñ Abdou Khari Dia war yaa seen taxawaay def na lool waaye Baye Abdou Diop mii yoroon organisation bi ci xale yi maa ngi sant baax di gërëm si taxawaay def na yàlla fay la incha allah jërë nga jëf maa ngi sant waa daara ji nga xam ñoo fi daan nekkoon ba jógee fii ñu jël fi kàddu am yéene ci man am yéene daara ji xam naa seen taxawaay xam naa seen yéene soxna yi ngeen gis nii ñu sol lu bula ñu bari fi la jàngee suñ daara yi ñu bari suñ bàyyi bu fi la jàngee kon nag wax yaa ñaan sant baax di leen gërëm bàyyiwuma kenn sant waa Touba Ca Kanam maa ngi leen sant baax di leen gërëm seen taxawaay ci bis bi di sant délégation sëñ Koso maa ngi sant baax mooy sëñ Sow Mbacke ak sëñ Ibrahima sëñ Cheikh Ibrahima sëñ Xaadim Mbacke sëñ Mbacke Daba Sarr yónni na fi maa ngi sant baax di gërëm ak sëñ Cheikh Joxaane xanaa dafa guddi waaye li ñu war a wax lépp yaatu na waaye képp koo xam sa doom doo tari ci parents d'élèves yi maa ngi sant baax di la gërëm ndax su amee parents d'élèves yi la su mokkal amee parents d'élèves yi la ñoo la jox seen doom nga leen jàngal te sonalul la maa ngi sant baax di leen gërëm dafa guddi timis jot na daan timis moo tax kàddu gi xaw a gàtt waaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye ma di teew ku fi ma teew loo sori yàlla na suñu borom fay yàlla suñu borom fay tànk ñëw yi tànk dellu yi yàlla suñu borom fay sant naa baax gërëm naa waaye maa ngi sant suñu Cheikh Gueye mi nga xam ne moo ñu luy baax da ko yomba lool lay ñu dara ñu ko sant baax di gërëm ak ñi yor rajo yeeg ñi fi teew ñëpp ñu ngi sant baax di la gërëm maa ngi jégalu ci kàddu yi mënu maa wax te suñu jot na waaw boo rajo waaw maa tubaarkàlla waaw jàmbaar lañ ñee sant ñëpp bàyyiwul kenn waaw jërë ngi jëf yàlla fay leen macha allah takbir macha allah lii de mooy sëñ Sidi Mokhtar nee na ku koy nangul man nii maa koy nangul macha allah man maa koy nangul tabaraka rahman allahu akbar macha allah coono bu ne dañ ko ci daal ji waaye lii jar na ko muñ na lu ne allahu akbar Omar gars yi dañ naan maanaam coono bu ne dañ naka dañoo wax ne sëñ Sidi Mokhtar ba Abdou sëñ Sidi Mokhtar yéy na fi kaani macc na fi ngom lu bett lu ne dañ na fi kon tey dana ko def incha allah waaw wallaahi def na ko ci de xottil na ko de macha allah takbir ala xol seet na waay macha allah tabaraka rahman yemu ci waay solo la doom ja lii histoire dana ko bind de macha allah Omar lii la ñuy wax njaag mooy kii toog mu ñëfi ba yëf yi fekk ko macha allah tabaraka rahman di ñëw lu la man di dal na nga dal di daw jàmbat ko yàlla te maytu jëw ab zar dafay nangul borom nun alquraan di cër bu duun bi nu yàlla jox muy njub di yoon moo ni taloon ña ko jiitaloon moo tax ñu yegg ci seen borom nanu ngoy ci yàlla te yal fandoo
weetal borom bi te àndandoo bañ koo wutal ay dendandoo ndax mooy ku wet ki amul morom moo yor nu ndax moo nuy tawal moo jox nu nun ceebak ndawal loo gis mu jak moo koy doxal cey yàlla mi moo mat seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ mu doon société politique religion développement économie culture léppay leer fii ci Canal Actu mooy seen canal d'information bi gën a mag gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu